fekk gi ñu fi fekkele ndax moom nañ fee fekk beneen bis bu bokk tëg bii yàlla dafa taw fee xelu ñu ñëw fii fa tasante bis bi di fopp nuyoo yëpp nag teg ko ci loxo yi Sëñ Baara mu yóbbuñ na ko mbooleem ñi fi teew ñëpp. xam naa nag kàddu gu gàtt gàtt rek it moo ndax mel ne xaw na maa bett te itam ñëwuma woon ngir damaa ñëwoon ngir taataan si ak gàmmu si daal moo taxoon sax bi ma ñëwee ma xaw a bokkatu fenn ngir dama ko daan taxawu man comme ni ñu ko doon defee nii personne bi ñu doon jàng gi yëpp gis nga as jaxate yaakaar naa xam ngeen dañ fay gàmm moo ko waa bokkoon ci ñu ko fay taxaw moo taxoon nag naa ñëw kon su ma ñëwee fekk ni ñu koy defee ma teewlu waale mel ne maa ngi ci jataay booba waaw gàmmuk cosaan la goo xam ne si am sutu jaxate moo ko daan taxaw sëriñ bi joxoñ ko ci ndigal waaye nag li ma seetlu ci jataay bi daal mooy ak sant war na ci bu baax ndax mel na ne ni ko sëriñ bi daan defe ci njaarim jim nañoo taataan noona jim ko naa defe kon day mel ne ñu ngi ci yaakaar mboolem ku dundal bis bi ak ni ci sëriñ bi waxoon ne nan nga koy dundalee njàng mi tege na ci aw yoon ba noppi cosaane boole ci ndax daaj yu siiw yu yàgg yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi daan jàngalu moom lañ jàngee njàng mi waaw kay xam naa kàddu gàtt la rek dama doon firndeel li Sëñ Baara doon wax léegi rek ci ne ak cant war na ci ndax am na ñoo xam ne fi ne ay jullit lañ wëlbatu sax di ay murit te amuñu tawféex yi ñëw ci jataay bi mën naa am sax ñu am ngànt yi boole ci waaye ngànt la lu mën a doon itam maanaam lu mën a doon itam maam ñi teew ci jataay bii danañ yéen féetee kaw lu ëpp ngànt loole kon ku ci yàlla may nga ñëw ci itam ñëw ba ci cëppaandaw ngi itam sedd naa ji nag dara ndax ak cant war na ci mooy jataay bu jafee-jafee la fekk ndax mel ne teewlu nañ njàng mi bu baax te coow lu bariwut nag wax dëgg teewlu nañ ko ni ñu ko war a teewloo te ginnaaw Sëñ moom ñun xaside yi rek lañ am ci luñ mën a sukkandiku di ci yéege ci pays suñ borom yi te Sëñ Tuubaa ne woon na sama xaside yi buñ ko dee jàng na ngeen di noppi te di ko teewlu di ko bàyyi xel rawatina nag bisu gàmm Sëñ Tuubaa moom bisu gàmm moom ko xamal ne màggal da koo digle woon waaye gàmm nag moo ko daan defal boppam nga xam ne bu weeru gàmm masaana jub si am sutu jaaxat daan nettali ne lépp lu waaye soxla mu daan jàppandi boo ñëwee weeru gàmm day gën a jàppandi nga xam ne sëñ bi bu weer wi jub si boo loo ñëw di ko wax day diglu bu baax jàpp ne danga koy wax lu jëm ci gàmm gi waaye leen loo ko wax lu jëm ci gannaaw déedéet fi nii tëluñu dara ndax daa am gan gu ñu séentu loolu la sëñ bi daan wax tëluñu dara ndax gan gi ñëw nga xam ne ay koppi xolor yi naar yi daan jege gànnaar di ko indi yëpp ak bu ñu mës a indi rek lu jëm ci lu ñuy defar lu ñuy naan wala dara da koy denc ne nañ xaar bisub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom diggante ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom yaakaar naa ne damaa jëlale liggéey Sëñ Tuubaa bi mu def ci géej gi yeeg xeet li nit ñi yëpp waaye bi ñuy jàng léegi ci xaside yi damay diglu ba yàgg ma ne Sëñ Tuubaa li mu am lépp bu doon nañ koo dëxëñ ci bisub gàmm ñu jàng xasidaam yi képp mun ta jeex àdduna ak àllaaxira maanaam li mu wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi bisub gàmm képp ñu génne li mu wax ñu wax ko képp teyaa ba jëm cee jële moom Sëñ Tuubaa la am jëm Sëñ Tuubaa ji loolu sëñ bi xajut ci àdduna ak àllaaxira damaa jëlee rek ay dem ci géej gaag def yenn yi xettali nit ñi ak yooyu ak leneen jaamu yàlla yi doon toggoo waaye li mu tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tagg yi woo xam ne sëñ bi maanaam tagg fi ne personne bii ñu doon jàng léegi lu am solo la sëñ bi ko daan deflu ndax xam nga dañ daan jàng ahiyatu mawlid nabi min asasi waxaa dañuy waxal mu naa fii tal sasi la ñuy wax waaye am na fenn fu mu wax ne ahiyatu mawlid nabi min asasi waxaa dañuy waxal mu naa fii jam sasi am na fi it fu mu wax ne fii jay sasi nga xam ne kon day mel ne sëñ moom ba tàmbalee gàmmu yàgg na bu dee gàmmu ci Sénégal nag soxna Asawalu way jur soxna jaar yot lay mu am busa bokk na ci ñi ko njëkk a def Ibnu Muhayyib la ko daan defee Ibnu Muhayyib téere la boo xam ne gars yi xam nañ ko dégg nga ginnaaw bi nag la ko sëriñ bi taalifal yenn xasida yi jox ko am nañu yàlla abul Mustafa mahbubi yàlla ak yeneen xasida mu koy def sëriñ bi nag gàmm gi nga xam ne moom lay def ci misaal diggante mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
basan bi ñu doon jàng dafa ko tàmbalee ci maanaam gane gi àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaar fépp waaye gis nga Sëriñ Tuubaa moom wegg gi mu dégg Yonent bi fi mu ko teg tax na lépp loo xam ne bi ñu ko waxoon sa ndey mbaa sa baay du la neex Sëriñ Tuubaa wax ko Yonent bi maanaam fi ne am sa doom mu naa la bàyyi yow dégg naa ba nga nekkee gone nangam nga daan sol xam nga loolu kenn bëgg ci sa doom naa la sa yow bàyyi dégg naa yéen ba nga nekkee gone nangam Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne bu ñu ko waxoon sa bàyyi télé bi nii du la neex moo tax bi muy tagg Yonent bi tàmbalee wut ci ay fam jaar ak ay xeetu nàmp ak ay nang yooyu yëpp jar moom daa jékki-jékki rek bi ñu ko laajee Yonent bi dafa ne laylatu mawlid nabi fa mu tàmbalee laylatu maawiri bi laylatu maawiri tax bi tuudi si te assumi di wax nag la xewoon ba mu gënee àdduna bi na jaatu wal falaa xataa sarirun kasara nurun asimun xad yara foofu la tàmbalee nga xam ne waxut lenn lu jëm ci loo xam ne tey jii buñ doon tàgg sa ndey mbaa sa bàyyi ba wax la ko nga ne déet loolu moom bu ko wax moom am xeet yooyu moom du mu Sëriñ Tuubaa dugg ci moom jëmmi ni mu mel nga xam ne gis bu bi mu koy tari ni mu waxee salli wa sallim yaa qadir ala sirajikal munir wa wal basir wa nasir ba mu jàll mu daal di indi laylatu mawlid nabi ba mu jàll mu daal di indi nag ñun li ñu doon def nii li ñu ci mën a fekk fa man yaasim mawlida nabiyina babil huda nee na ñun ñi fanaan fii te dundal ko nee na falaa yoxansu ba xadaa nee na bu ëllëgi kenn duñu xisaab Sëriñ Tuubaa ko wax de waaw nee na ñun ñi fanaan fii def lii nee na falaa yoxansu ba xadaa léegi fa man yaasim mawlida nabiyina babil huda falaa yoxansu boo xadaa inda xisaabil mufhami daan ne fa man taxaa man xayaa li man loo xat-xaraa muy képp koo xam ne indi woon nga fi ab tàngal jox ko nit ñi mu bajjiral fa xabaa xayraati alihimami Sëriñ Tuubaa nee na yow bokk nga ci ñi nga xam ne bu ëllëgee sa tàngal boobu nga joxe woon dana wuute ku ko joxe wutoon waaye sax fekkente ne amoo tàngal amoo dara waaye fa kullu man xat xadaraa ñëw nga toog jàpp ba set sell toog yor sa kurus ne cel mbaa ngay jàng mbaa nga noppi di diglu mawlidi afdali wara mu baax mu hasiman mu basira inda sa kóoril akrami boo léegi bu ñu sant gaa yu baax yi sa ngay bokk nee na yow mi toogoon nga xam ne yow indiwoo dara waaye dangaa ñëw doon teew loolu lu ma di bàyyi xel di ko xam waaw nee na itam fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musarrafi képp koo xam ne dundu la ne dara mooy maalam bi xëyri sarafi walaw bi xaddi doonte benn euro nga jël ko def ko ci guddi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yow mu defal loolu nee na fa innahu kaman xadar yow mel na ne teewoon nga yow ma xunay niin ba Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di dem xunay nii yow àndoon nga ci yow mi jox euro boobu ci gàmmu wa sabar bokk nga ci ñi nga xam ne bañ leen jam dañ doon muñ waaye yow ma baddirin day mel ne yow fekke woon nga Badar xayra hisaabil muhim ah nee na yow defoo loolu yëpp waaye ndox mi ñu doon jox léegi naan nga ci wa man xalaa shay'il qara mawlida sayyidal wara muhassiman mubashira bi sukkarin aw lahami joxe nga café mbaa nga joxe ataay wala dara daal yow ma fa innahu yow moom mu def loolu fa xat safira bi maa yu dimul bu sara tayit jërul ngay am lu lay naqari ndax wala yu laaxi dara la doo am mukk lu lay naqari adduna ak alaxira ba yow ma ci maayi lu ma mi waaw léegi nag wa in xalaa maa in xuri mawlida xayril basari mooy siwo bii biñ ci tiflee ba nag képp koo xam ne dangaa amoon njàqari indi ko fi yëkk fu kaydal murxami tayit yëmut foofu nee na yu nawiru xal basaraab day leeral sab xol min saalikal maa mooy ndox moom bil mu jàpp wal xal ba yux yi doon a xaab sa xol bi jëru ngay takk dara nee na sa xol bi da koy raxas ba mu set bicci bu fekkee ne da nga amoon gàllankooru tàyyeelu jaamu yàlla ak yee ci ajoog wala nga am yenn jikko yi nga xam daa nekk ci am sur jaxate mi ngistal ak gaaw gis sa bopp ak rëy ak baadoo kii yu mel noonu yëpp nee na da koy raxas ba mu set wicci kon ihyaaw mawlidil basiir yaamil xiyaala wa duyóor dee leen ko def ndax nee na fii si faawun li sudur li kulli aadin yenta bi foofu la yem foofu nag daal di indi woon bi ñu ko nee dañoo bëggoon ku ñu diseñal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne sarr ibdo bi ñuy diseñal yonente bi boobu dañoo waroon a ñëw ci sëñ bi moom fi ne bi mu koy diseñal itam nekku fa di indi yeneen de maa ngi jéggulu addiye ji maa ngi tuub bu baax a baax nekku fa sax di moom bi ñu melal yonente bi waxut na yonente bi nii la mel daa jël kere yoo bi mel ne ku waaj a disee ci misaal daan na kii may waaj a melal nag ni ma koy waaj a melal nii melut noonu na mel la mel yaa mun ximan xad wa faxaa salli ala man xulixa kii may waaj a wax nag wal xalqa faaxa xuluxaa kal xalqi wal salli doo ko tàmbali nag naan xat kaana saa tawa suti fil xaddi jaali sututi wala mu yëkkun bil mufrati nga xam ne kon nekk fi ci tudd
wala mu yëkkun bi aadami jur seet fenn wala mu yëkkun mu taxama wala mu yëkkun mu bal faaxa kulla man sama maanaam koo yaakaar ne kookaa yonente bi nee na kooku de yonente bi mooy yonente bi waaw ñu ne ko ndax daakaatam daa njool ak ku mu ne kaana yu tuulu kullu man maa sawu fii kulli zaman waaw wa kaana waa seel xatam yaddaxa ko bi tabasumi noonu la tàmbalee loolu di ko àgg foofu ba ci nag li bayit bii sëñ Baara doon wax léegi ndax woo ci woo mu dem wu dawr la woo xamisul woo mu bayi asmaru mu rattilu di wax kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk tut suñ kanam yii de nga xam ne da ngay am ay picc fii nuux fii déedéet woo wacci woo mu daw waru moom kanam gu kutt mburu la yoroon goo xam ne dafa rafet amul ay nuux yii am ko woo xamisul asmaru woo bayi asmaru mu rattilu takkalalu musta ay sikkim ak mustaas ak lex ak yëpp da koo baaxle woon moom yu rafet la ci yoon waaw sallallahu alayhi wa sallam daane nag léegi daal ci gàttal moomu ak manul wara xan waxul xan nga sol say daal ne damay seetu ko ni mel mu ne wala mis lu jurut seeti ndax xattu lan yuraa doo ko gis fenn te it wala nu yuraa fi séeni daal di wax woo xeyti woo wiinam yooyu nga xam ne moom rek moo ko koy wooyee ahmaduna rahmatuna xaamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna nga dem ca muqaddimatul amda bi ngeen ci teg mu neen najiyun xaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makarimi yuxsinu nga dem ca mawaahib moom mu gën a yéemeeti nga xam ne day bëgg tudd da koy tudd da koy tàgg da tudd tur wi waaw indraama yil man nga ne kooku doon mu ne awraama xoon man awraama su noonu bàyyi xil xaay mooy kan fasaako yuux daa wasaako yuux daa loo yuux daa saabi sa xaay xaadi mu jiiru ñu ne kookoy kan mu ne nuur mu niir ba tey tudd tur wi ndax da koo waxoon ci njëkk da ngeen ne loo usiru bi sa sanaay maanaam damay waaj a tudd way koo xam ne bu ma koy woy du ma tudd turam jënaatu haadi lay wax niiraadu haadi falfaddu baadi li xoqalaay ba ci saxaaba yi sax bi mu leen di tudd seen tur dana xalal xatiiqi nga xam ne Ababacar lay wax mu ne baabi tariqi aqil wu suuqi kullu ridaay xalal wasiiri xamar xalal diyaayi xali waaw aqil xayaayi xayru daani alal xariibi laysil xurubi mooy sidna Ousmane waaw daan nag xalas saxaaba sawil ijaaba mooy bañ leen woowee ñu wuyu ñooñu ñum doon yowmal kaaba lañ leen woowoon rida sanaa yi nix ma rijaalu mooy ahlu badrin waaw ñooñu day lahum ma jaalu niiroo wanaalu am na lañ leen wut ndax waxtalaanaa yi ba soog na jotee lañ sonnoon nii man commenté Uhud la ci jub lañ wax Uhud waaye teewul taxut muy tudd tur da ngay dégg naan tayib asaa yi tayib xaddaa yi yasal wu juudi kon li bu juudi yoon la def ba mu jeex tàkk ñun murit ci tënk rek ngir ñu julli nañu xam ne ñun Sëñ Tuubaa moo tax ñu bëgg yonente bi tey man am suutu man bokk man ak ku bëgg ma waxaale la mooy ci Sëñ Tuubaa laa xamee ne nekkete yonente bi morom ci Sëñ Tuubaa laa xamee ne yonente bi kuñ koy tëkkaleen dañ lay ndax mag mu toll ne Sëñ Tuubaa du n'importe qui de ndax nee woon na si am sutu jaxate bi ñuy gars yi waaju baax ju mas a defal yàlla luñ koy joxe garaat du jàggi da nga ñëw rek ñu toppal la ko de daa am fu ñu lay natte ba xam saf garaat matte nga ko déet nattukaay yooyu nag nen bu ñu fa yóbboo gars yi natt leen ku ci saf garaat manqué ndax nit mën naa amul cër bu noppi defaat luy tax cër ba wàññi ko dañ lay yóbbu nga dem liggéey waat Sëñ Tuubaa moom pour nga xam personnalité ak dayam nee na man bi ma agsee ci nattukaay yi ñu war maa natt dañoo xool xajuma ci nattukaay yi xaj ci man moom xaju ci naan waaw kookee bu taxawee am kum jàkkaarloon naa ko masaa yaaka yaa kulli kooka dara la am déet kooka dara la dal kulli xajjalat ak bu ñu digoon wax léegi yu bajj lu kulli kulla kal yow moom xaqadin wa insha rabbi la ura dëxra saa wali di ko tagg yin woo xam ne itam tagg yin wi ndeysaan lakkal fadlu xoolal loolu sëñ bi xam nga loolu doyoon na waaye yaa muxtaaru ba yow de yaa sayyidal wara daan ni ko aleyka salaamullah yaa man maasula booba nag yonent bi daal defaruwaat xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam bu ñu la lee tàgg da nga doon ko da ngay wane sa bopp nag waaw léeg-léeg mbër nga sotti comme soow mu am bruit bu mu def wane ne mooy mbër mi moo tax bi mu ne ko aleyka salaamullah yaa ma am maasula lu mu ko tax la bis sa siyaabal la anta imaamu rusli yaay njiitu gaa yépp xajjaa annahum li ma ko xamal mooy talaa xaw ko fi isra yi yaa yéegoon ca kaw isra wal mihraj
te ba nga àggee te yonente wal kullu xat sallaa ñoom ñëpp yaa leen jiite ñu nekk sa ginnaaw daan ko nag labista son nga siyaabal majj mbasee ris boo xam ne amul autrice wal fàttali daamine bi nag ni nga ko ñawee waaye wal fàttali wal xulaa mooy mbaxana mi nga teg ci kaw dafa kase ak daamine bi waaye mbasee bi nga sol li muy rafet wa fiika min al axlaaqi sa jikko ju sell ju rafet ji nga yor moo tax yow loo sol mu jàpp la sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy yonent bi mooy sëriñu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moo wax ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul nee na gars yi yor xel tey xalaat waxut suñu xeli business yi nag waxut ñun ñi de Sëñ Tuubaa waxut ak ñun de xam nga borom xel yi muy wax ña nga xam ne bu yàlla tënkee ci lawhul mahfuus dara ñu mën koo tinkati ci seenum xel loolu ñooñu mag ñooñu la Sëñ Tuubaa wax ñooñu nee na Sëñ Tuubaa nee na yéen umpule waaye ñooñu xam nañ ne man mbootum kenn mun maa ruggoonte mu dul mbootum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw rasulullahi képp laa xam kooku mooy sëriñu Sëñ Tuubaa kon ñun war nañoo fonk sunna ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñun duñu ay bokkaale kat ndax ñun yàlla dañ koo màggaale bañ tollee ci fukki at ak Sëñ Mudu mii maa ngi moom ñoo bokkoon daara léegi laa koy won xasida yoo xam ne maa ngi moom dañ ko mokkalandoo ci Aliou si mu jeng mii ay ñoom Mafaatihul Jinaan ba mu jeex ñun ci Aliou la ñu ko daan dundee ñu koy tànk nga xam ne buñ ko daan jàng duñ ko xool mën naa ko xasida yi da xanaa ñu ngi koy mokkal ba léegi mu ne maanaam soo ko xoolee day mel tey nga ko gën a mokkal ñun dañoo màggaale ñun murit ñi ñuy wax ay bokkaalekat ñun xamuñu sax luy bokkaale ñun sëñ bi dañoo màggaale an tu'minu billahi imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu wa tasawudu si xaar lañ màggaale di an tu'minu billahi wal malaayika wa kutubihi di saalikin wa saalik sëñ Tuubaa ñu ne yàlla nag bu leen am fu leen koy tàmbalee ndax wa xadiima maaluhu bidaaya bu leen ko sàkkal fu muy yem ndax lu ci rek maaluhu nihaaya wasoo baqaayin maaluhu nihaaya bu leen ko am ku leen ko nuróol ne ndax wasoo xilaafe lil bariyati maha wasoo xinan bi nafsihi lii jamaa ñun dañ koo màggaale waaye nag ñun Sëñ Tuubaa du li ma koy faral di waxee du yàlla du yonent jàppe wuñ ko itam waaye yàlla ak yonent bi la ñu xool ci moom saxaaba yi bi ñu ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu doon xool ci moom loolu lañ doon xool ci moom kon ñun murit nañu góorgóorlu jataay bi yàllaa na jataay bi maanaam riis na sëñ bi li ñu doon def nii dal gi ak xasida yi ñu doon jàng ak fii ñu ko doon jàngee ndax ki doon tabax lii jàng fii lii moo taxoon ñu di ko def kon kenn ku nekk jàppal ne ambassadeur Sëñ Tuubaa nga bu ñëw fii jikkoy Sëñ Tuubaa nga fi war a jikkawoo bu kenn yëpp Sëñ Tuubaa jaar ko ci yow bu kenn yëpp yoon wi jaar ko ci yow sëñ bi loolu nañ ko mën a defee mooy fexe ba jikkawoo jikkoy Sëñ Tuubaa buñ ko defee liñ bëgg lépp dañ koy am ndax Sëñ Tuubaa kat léppam jox na ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba ci mbind mii bi mu koy bind wutalu ko heure wutalu ko waxtu te da koo te wallaay xoolal jaayante kat bi muy bind li muy bind bokkut ak li muy jàng Sëñ Tuubaa bi bind xasida mi ngi jàng alxuraan loolu ñu bari xamuñu ko te moo ne sëñ bi yow mi ba ma woon téléphone képp am keneen koy waxal léegi absente kenn ki Sëñ Tuubaa buy bind nee na maanaam bu naan wasextu bi rabbil arsi sil jóodi walaa fi mi ngi naan wala tujaadilu ahla kitaabi illaa billatii yi indi maxaaniyaat yëpp di génn maxaari juxuró fi te li muy te xasida gi moo ko créé moom moo ko créé du lu muy xool fenn de moo ko créé ba noppi di jàng alxuraan te ne moo ko waxat dana yeddi sama loxo taqutu mi ngi bind al xasida wala lisaan sama làmmiñ yeddloo day jàng alxuraan ñu ne ko mbaa loolu wóor na mu ne wala sa yen xooli jihaati yi xidlu xalim nga du juum làmmiñ nga du juum te yàqalu ko dara ci yàlla Sëñ Tuubaa fa mu tolloon ca yàlla Abdurahmaan alxalaal yi bañ ko booleeg nag wa da koo laaj ne ko yow bañ la booleeg nag wa nag wi jàkkaarloo yow foofu loo yëg ak loo xalaat Sëñ Tuubaa tontu ko loo xam ne daal la fi suuf daal ndax da ko ne sëñ bi dana ko ndikk daana ko Abdurahmaan mu ne ko rabeek mu ne ko man Ahmadu maay koo xam ne lu toq ci sama xel lu dul yàlla ma àl ko laa ilaaha illallaah xool am xel ni mu gaaw yow léegi dem nga fi léegi Sénégal ñëwaat Sëñ Tuubaa neen lu toq ci xelam lu dul yàlla mu àl ko senn saa kon bu ne allahu akbaru min xaqdi wa min xamali wa min maqaali fa kulli saara lillahi allahu rabbul wara qad jalla xan xadadin fal taxbudu rabbukum wala tatruku xadada war nañ koo gëm ba ci mbind mii bi mu koy bind maanaam mbindum xasida bi boo agsee ci allahu mooy xasida yu xonq yi ngeen di gis mooy ñu koy bind ak turu allahu yooyu loolu li ko waral du cee gën da koy rafetal de daa bokkoon ci jaayante gi fu àggee ci turu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam da koy bind te loolu Sëñ Tuubaa ko bind ba jëlahu bi annahu lam yaktuba isma muhammadin mata ma kataba bi xayri ahmara min al midaadi sallallahu alayhi wa hibul widaadi kon nañu góorgóorlu fi mu mujjantale sama kàddu nag mooy ñun murit Sëñ Tuubaa yii ñu góorgóorlu te boole suñu bopp te jëmmi Sëñ Tuubaa tax bëggante te jëmmi Sëñ Tuubaa tax léegi bi ñuy jàng gis bu bi
te Sëñ Tuubaa lu mu waxoon ca njëlbeen nga ca Tuubaa ju njëkk ja yéen sama waa kër yéen sama taalibe yi seen bàyyi ci diine ñooy saxaaba yi loolu Sëñ Tuubaa waxoon de ñun ñu jàpp ne kon darajay saxaaba yi la ñu yor déedéet jikko ja la bëgg ñu roy ko ba mën a am te ñoom loo xam ne bu ëllëgee ñu mën a fekk fa bu saxaaba yi nekkee fa yonent bi nekk ñun ñu ne fa sëñ ba ne waaye xoolal saxaaba yi ni ñu bëggante woon seen biir am na ci xare boo xam ne dañoo dóor kii ci loos kii ñu dóor ko ci tànk kii ñu dóor ko jësi ci loxo muy lang am ku yëkkati ndox ñëw di ko jox kenn ki dem ba koy xool mu seen keneen daan na ko ndox mi de bëgg naa ko lool maa ngi xam waaye jàpp naa ne kee moom ma ko gën a jariñ moom ma ko gën a jege demal joxal ma ko moom laa ko gën a yéene mu dem di ko jox kooku daan na ko mën di sonn naa lool waaye kee ma seen muy kalaw diwa demal jox ko mu dem di ko jox kooku it dem joxoñ ko keneen mu dem di ko jox kooku faatu mu ñëw fekk ñëpp faatu ñu waat ndox ma ngir bëggante guñ bëggante seen biir loolu lañ Sëñ Tuubaa digal xoolal léegi ci bi muy nettali tanaasuxal mawta maha saxaaba yi xëccoo ak dee ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xëccoo dee am na ci koo xam ne dañ koo diir ba nar koo jam ba séen ko ba nga xam ne natt nañ ko ba war a dóor benn saxaaba jóge fee ñu ba max ko ne ko yaa ma gën a yaa ma ëpp solo ci Rasulullah baal ma dee nga toog ma dem mooy tanaasuxal ni ngay xëccoo al mawta deega tanaasuxal mawta maha wal kullu minhum sajjuha yaqi liqa ayu salihu bi ma yaqumam bañ amul benn saxaaba bu ñu la ne dañ ko dóoru xeet ci ginnaaw ñoom ñëpp bañ leen dóor ay xeet ci seen dënn yi lañ ko dóor ndax dawuñu wa qaataloo man xat naa xumu safihu sufaha xataa xubaaru safaha bay na jabaaylu wakk mi waaye seen dëgër googee moo tax nag suma naha mina sama suñ borom yebal ahlu badrin xaylun wa jundun asuma ila raisil kurama bi seen bi xayri wakk mi kon saxaaba yooyu lañ Sëñ Tuubaa topploo ci seenu bëggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na ak ndab teg ca ak ndawal ci guddi gi di xool seen jikko nu mel mu fab ndawal gi daal mu fab dogg ndawal gi daa koy buux neen da koo buux Abubakar làmb ko mu nooy mu yéene ko Xamar daa ko koy buux Xamar jël ko daa koy mu daan ne lii de xam naa Ousmane Aliou mi Ousmane mi moom moo koy gën a yaayoo daa ko koy buux Ousmane daal koy xool làmb ko daan ne kii lii de moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp moo ko yaayoo daa ko koy buuxaat ba bàyyi fan dogoo ñoom ñëpp kenn lekk ko ngi yéene ko seen morom sëñ bi waccal qulubana ala tawaddudi nañu bëggante bi laa tanaasuyin lu ñu xëccoo amu fi wala taxaasudi li ñu xëy añaanante amu fi wa min daabatin ñaari wamaa yii ko xool da nga sa bopp dara la doy wa min daabatin fil ardi illa ala lay risquha li jëntil sa bopp wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li ya'buduni li jëntil sa bopp loolu lañu Sëñ Tuubaa digal nañu góorgóorlu ci fi ne nii dara maanaam suñu diggante ak yàlla ak Sëñ Tuubaa maanaam amuñ jafe-jafe foofu rek xam fu ñu am problème ñun ci suñu biir soo gisee léeg-léeg nga toog gis ku jàng ñaan bay bëgg de li nga yéene sa bopp nga yéene wut sa morom nañ yéenente jàmm ndax ki nga naan lu tax ma am nangam te awuma ko yaa ngi attaqué yàlla jar lu tax diw bi ñëw barki démb am nangam te awuma ko yaa ngi attaqué yàlla jar jàpp ne ay sunga fekki xaaw ko may te yàlla noppi na ci lépp nañu def l'islam ju set bicci ak téere bi gu wóor te wér tam bañ ñoo te ñu wattandi ko subahaat yi nekk ci téléphone yi booy xool téléphone da nga yaakaar yoon murid daa am lu ci nekk te dara newu ci ay principe bokkut ak pas-pas te ji bari nag mi ñu bëgg a yàqal am na ñoo xam ne buñ beroo fee waxuñu fa sëñ bi waxuñu fa lent nee nañ ay taalibe lañ mën nañoo werante ba seen ma nga leen di yëkkati ñuy werante ba seen dënn yi tàng nga jàpp ne xasida yi dañuy waxtaane mbaa sëñ bi nga ñëw fekk la ñuy wax ci mbiri politique ak diw ko def ak diw def ko ak di kaa yi jàmbur te yow fukki kaa juróom yaa ngi koy sa kaa yi bopp yow war a kaa sa diggante ak Sëñ Tuubaa ba xam leer naa ndeet ngay kaawu jàmbur man nag sama micro ko ma ko jox damay wax dëgg rek nañu góorgóorlu ci bëggante ci suñ biir te yàlla tax Sëñ Tuubaa kat am na lu mu waxoon foofu lay mujjantale sama kàddu mooy lan dafa waxoon ne naar bi daa ñëw laaj ko ñaari laaj ne ko dafa am ñaari laaj yu mu bëgg a laaj ba ñett si mu ne ko boole ñëpp yu benn ndax bu ma la tonte benn lu laaj bi des mu ne ko sa diggante ak yàlla laa lay laaj nu ngeen demee ak lu ngeen séq sëñ bi ne ko jàmm mu ne ko ne jàmm ngeen demee mu ne ko lu ma digal def naa ko te lu ma usmaa laal lu mu tere te lu mu defee neex na ma naar bi ne ko kooku de jàmm rek ngeen di séq mu ne ko léegi nag sa diggante ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen demee lu demee mu ne ko jàmm mu ne ko lu tax ngeen séq jàmm mu ne ko na yàlla bëgg ku ni bëggee rasulullah yi bëggee naa ko noona waaye na yàlla bëgg ku ni toppee rasulullah yi toppee naa ko noona
moo tax mu def ma nam ma def wa maa abaahu wa maa yabaahu lam yabqa bayniya wa baynal muntaqa lam yabqa bayniya wa bayna rabbi loolu wax na ko mu ne ko sa digganteeg nit ñi loo séq ak ñoom mu ne ko jàmm mu ne ko lu tax ngeen séq jàmm ak niñ la bëggee mu ne ko ku ma ci tooñ bala ngaa yëg ne danga maa tooñ baal naa la loolu mooy jikko Sëñ Tuubaa de nee na boo ma tooñee bala ngaa yëg ne wa kullu man xaddama nii fan nag ji wax fir lahu wa kullu man ahabba nii fa habluhu tawbata was tislaam fa kullu man asaa asannahu biyaa mooy ku ma tooñ bala ngaa yëg ne damaa tooñ man damaa tooñ rek man baal naa la xam nga boo ma tooñee di ma jaay affaire di ma jaay jikkoy maagool maa la gën a nekk maagool dañ koy lijjanti Sëñ Tuubaa nag nee na moom boo ko tooñee bala ngaa yëg ne du nga koo tooñ nee na baal na daan ne tey lu ñu yor bokk naa lu ñu yor bàyyee naa ko ak ñoom te lu ma yor bokk naa ko ak ñoom naar bi ne ko kooku ñooñu jàmm ngay seq ak ñoom mu ne ko léegi sax murid yi nag ni ñu bëggante ci seen biir moom dafa mel ne sax saxaaba yi mënuñu woon noonu ci bëggante kon bëggante yi ñu jig daana ko lu tax bëggante gi lu war a am lu tax lu ko waral sëñ bi ne ko dama leen boole lu ñu seen doogu moo tax mënuñoo ñàkk bëggante te kenn xamul lu tey sawal la naar bi jug taxaw ne ko xanaa li nga leen boole war naa réy de sëñ bi joxoñ jëmm ji ne ko sama jëmm ji laa leen boole te seen dooguñ ko kon li dégg ñu ngi bokk Sëñ Tuubaa dañoo war a bokk nekk benn yaa rabbi yaj xalil muridiina maha fi hisnikal xasiini wa sam lañ maha boole suñ bopp yëpp nekk benn boole tudd xile jamiha fii makk noonu nañ dugg ci biir jamiha ak Sëñ Tuubaa gi suñ ca duggee boobaa la topp ci baydo mën nañ ca mucc mooy waxan siraaril xalqi wa rasaaya wal jinni wa saytaani wal balaaya suñ ko defee dañuy ëpp suñ buñ yaa innamal mu'minuuna ixwatun suñ folu nu ngi ko firi woon innamal muriduuna mbooloo murit muy yëkkatee noonu tegandoo te yëgoo ixwatun na ngeen ko firi ñu ne ko ay mbokk mu ne ixwatun lu ñu songu daan ko waaw kon liggéey Sëñ Tuubaa bii nañ kenn ku nekk xam la ca sa wàll waxuma kenn nag damaa bëgg kenn ku nekk jël la ca sa wàll may mu jël li ci sama wàll cat dañuy waaj a dugg ci ay xulu koy xeexee ŋaayoo ko wax yoo xam ne du jëm fenn te am murit da wax day jëf nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne liggéey bu mu laal suuf te inni yu xaati bu nasaara turaa la Sëñ Tuubaa waxoon yéen tubaab yii lii ngeen may tere di ma ko bañ a wax loo may di bañ ma wax ko danaa bés dana ñëw ma koy wax ci seen biir kër te ngeen ci mën dara mooy jataay bii kon ni ñu xam ne kon ay ambassadeurs yi Sëñ Tuubaa lañ kon dañ fay teewal Sëñ Tuubaa yor fi jëmmam ko yor nit ne da ngay ji ma yor jikkoom Sëñ Tuubaa jikkoom moom maanaam buñ jikkoo jikkoy Sëñ Tuubaa bëggante fii ne Sëñ baaram yi bu fekkee am sut jaxat lay xool ni am sutu ket yor naa jikko ju am ju doy waar waaye bu fekkee Sëñ Tuubaa képp ngay xool ci man doo gis sama jikko mukk ndax Sëñ Tuubaa amul jikko jooju su ma dee xool Sëñ Tuubaa ci yow baax rek nga laa xam ci yow waaw waaye déggital li ak yenn xeeti wax yi ngay njortu yi baaxul am nañ ñu bari fi ni ñu mere nit fi ni ñii di njortu kepp lañ ko meree teguñu ko fenn te ay na baax na sanni ismun si yëpp laat nag ku def la mu waxoon doo noonu kenn sama baay dafa maa wax ne moom sab xarit bu ñëwee di jëw sab xarit nooy def xam loolu day am sab xarit bu ñëw di jëw sab xarit nga xam ne kii sa xarit la ba noppi mi ngi jëw sab xarit noo koy def mu ne ko dama naan ceel mu ne ma boo nee teel dëggal ko mu ne ma da nga koy tontu mu ne ma loo ko lu may tontu mu ne ma da nga koy wax la si yëpp laa waxoon si yëpp laa daan ko ñëw ci moom am ko muy wax ci nit wax ba àggal si yëpp laa ko téye ngaa siñ diw li nga wax de mën naa nekk ndax nit moom daa lëndëm waaye man xawma ci moom loolu daana ko taman nag xam-xam bi ma am ci nit ki ay wax du ko dindi xam-xam bi ma am ci nit ki ay wax du ko dindi bu koy wax dindi rek ma xam ne xam-xam ba wérutoon tey wax dëgg yàlla day sama waay nee na bu fekkee day jëw ba àggal sax man na ko wax dëgg yàlla xamul lu ne waaye day sama waay daal kooku moom xuma kan waaye dootu waxati waaw kon nañu way moytu diw nee na la ak diw nee na ko amul njariñ Sëñ Tuubaa moom li ñuy jàngal waccal xuluubanaa la tawaadudi bilaa tanaasuhin wala taxaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xataa nasiira muslimiina qaasihin wa muminina muxlisiina saalihin yàlla boole dimbali defal ñu tawfiixi sëriñ bi gàmm gii nga xam ne def nañ ko itam te jot ne defee nañ ko na ko sëriñ bi bëgge lu ciy aw yu yëpp joxaat nañ ko addi Sëñ Tuubaa soxla wuñ ci dara Sëñ Tuubaa moom na ko def nu ko neex boo ko neexee sotti ko aw yu su ko neexee def ko euro mu tur ci suñ kaw ñu liggéeyee la waat ko rek fii ka saxaab yi fii ka iyaab yi ñu joxaat ko waaye war nañu sant tey wàññi jàmbat tey sax ci jub bëgg lu baax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bañ lu bon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa kat wax ngeen léegi aw bayit Sëñ Tuubaa ko wax naa ne yow bu lay ni man muhayminu xanil may la xamaxtira wala xaq aqmanu
kon nañu góorgóorlu nee na moom jaamuwul yàlla ngir ragal sawara jaamuwul yàlla ngir bëgg àjjana daa bëgg yàlla xam ne bëgg na ko mu bëgg la yàlla bëgg ngir yàlla xam ne bëgg na ko kon yàlla ñu yàlla boole dimbali defal ñu tawfeex nañu joxante loxo kenn ku nekk na nga jox sa morom loxo te muy dëgg ñu sippi bàkkaar yi fii ba ñoo génn dégg nga kenn ku nekk bu fekkee am nga loo jàppaloon sa morom aw yu yokkal bu dee aw ay jéggal ko te jëm yàlla tax kon nag ñi nii wax firloo aw saara dégg nga nañu joxante loxo te muy dëgg waxuma rek baal ma àq nañ tàmbaliwaat déedéet dañuy baalante àq te kenn ku nekk lay sawar ci liggéey suñ ci booy bi nga yenu sag mat te mu bañ a laal suuf te kenn ku nekk lam man ñu bàyyee ko ka jiitu ka ca topp ca te ka jiitu itam moom ful lay dox ndax murid yi dañoo toll ci dox boo leen jiitee ba noppi te doxoo dañuy jéggi jàll te boobaa mën nañ laa jogi boo xam ne faj ko dana xaw a jafe yaa ngi dégg kon kii jiitu na dox ñi ci topp ci te bu leen jiital nit ba noppi di ko fa kastal jiital nit ba noppi naa ko sawaay dama wax dëgg yàlla jàmbaar la waaye yow moom yaa yàq bagage yow mi naan waaye ci kër ga te ñu bari ñooñu nag duñ ñëw ci yëf yi ña nga ci seen kër toog soo demee déer maa nga dem répétition maa nga dem maa ana gars yi lu ñu wax ñu naa wax dañuy wax rek dañ dem de fekk yow mi wax loolu yaa jógagul fi nga taxaw nañ dindi loolu ci kii bi te dindi ko maa ngi tuub tey jéggul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaamaaleykum mbokki taalibe yi maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba doolay séeba kenn ku nekk nga fekk ko fi jox ko àddee ngir jëmmi Serigne Touba ak guddi gi bu kenn xeeb dara lu waay am rek la ko indi ngir jëmmi Serigne Touba ñu teral ko ndax yaakaar naa ne dund lañ guddi gu nekk waaye guddeeg tey gii jàpp naa ne ñu ngi koy bëgg a dund yëngu leen yéen murid yi yéen waa kër Serigne Touba yi laay waxat bu ngeen ko joxul itam dinañ ko jox bu ngeen yeboo ngeen ñëw jox ko barke maam Serap Fall ñëw leen jox ko àddee Serigne Touba ñëw leen jox ko àddee Serigne Touba sama bopp laay commencé bisimilah sëñ Ba jox ko àddee Serigne Touba ñëw leen jox ko àddee Serigne Touba lii mu wax fii kat jar na jox àddee Serigne Touba ñëw leen jox ko àddee Serigne Touba jërë ngeen jëf. وسنة التي بها جميعا نهى خسور الخلق والأهل عني تفرقت لمن الذي أنت المدين فزين وظن ظنون برب الكفاة لهم تعرفا له من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب دفاعي لخيره ومني له عهد علي كبير لو كنت ثابت وأرجو لقاه ومني له شكر يدوم كثير فجئت ببسر منه أغني شكوره عليه صفاء والمكوس قبور محمدا بنظم ونظم وهو مسته بصوره كتاب الله وسنة التي بها جميعا نهى خسور الخلق والأهل عني تفرقت